bismillahi rahmani rahim bi mooy maqaama bu fukk ak ñaar di Dimashqiya xakka nettali na alxaaris ibnu Hammaam xaal mu ne saxastu laxasoon naa mooy tukki woon naa min al iraq jóge réew bu ñuy wax iraq ilaa Ghouta jëm dëkk bu ñuy wax Ghouta wa annaa man fekk booba zoo jurdin ma am naaru góor yu bari yu suur marbootat yoo xam ne dañ leen taxawal di leen yafal wa jëdatun ak koom-koom boo xam ne marbootatun ku ñu ñeelaa ci ñëpp ma ñee dañ ciy ñeetaane ci koom-koom boobu yul xii ni daana ma noosloo xuluwu zar'i feexu xol parce que amoon benn problème wayes dahii ni daana ma tiitaruloo xofoolu daray feesug bat mooy weenu xar bu ñuy rat soobi ni bare de tegti la xéewal yee bari falama balaxtu xam ma àggee ci dëkk be baxda siq na si ginnaaw coonay bakkan wa inda il ans ak loofu gileemu mbéy gi may tukkee loof na néew na doole alfaytuha laa fekk dëkk ba di Ghouta nee na bokk na dëkk yi gën a neex ci àdduna laa ko fekk kama tasifuha comme ni mu ko doon melale al sunu làmmiñ yi noonu la mel ci neexaay fiiha nekk na ci dëkk ba maa tastahi lépp loo xam ne am na ci appétit al anfusu bakkan yi wa talisu di ci bànneexu pour seetaan ko al ayunu bët yi fa sakortu ma remercier sant yadda nawaa loxol teqali ko gi ma tax ma dem ba foofa gis ko wa jaraytu ma daw talaxan ci liberté ma al hawa ànd ak bànneexu bakkan amu lu may ragal ak luñ may tere wa tafiqtu ma commencé nag afudu di tayyati fii ci dëkk ba xutooma saxawaati kastey bànneex yi waxin la waaye te ni may wit xutoo fa la zaati meññenti neex yi illa an sara ba dugg nag commencé safaroon benn mbooloo muy tukki fel Iraq ñi préparé ñun dañoo bëgg a dem dëkk bu ñuy wax Irak commencé waajtaay wa xad istafaxtu fekk boobu man ximuliku naa menal Irak ci xabaabalu nos ga fa aadi ni man tàmmal na ma iidun feet saa bu ñëwee damay tàmmal bit min tazkaaril watani fàttaliku sama réew wal xaniin damay fàttaliku cofeel ga ma amoon ilal anil ci boofukaayu gilem yi moo doon seen grand place yi gënoon a neex sama xel da cay dem a tànk maa ngi ci réewu tumuranke fa xawwatuma daal di mabbu xiyaamal xaybati tant faddu nekkuma sama réew bu doon tant ne ma daal koy mabbu démonté ko wa asratu ma takkal teg jawaadal awbat naaru góoru dellu sama réew wala ma te ëhëbat ba nga xam ne préparé na arifaaxu mbooloo moomuy àndandoo wastata bata sax wóor na al ittifaaxu d'accord gi ñoom ñëpp dëppoo nañ alax naa la ñu ragale minal masiri ci tukki doona istishaabi xafiir ci lu dul ñuy ànd ak guide bu ñu wan àll bi parce que àll yooyu dafa xaw a dangereux forut naa ñu sàkku guide min kulli qabilatin ci bépp giiru arab wa amal naa ñu jëfloo fi taxsili ci wut guide boobu alfa xiilatun junni pexe waaye fa awasa jafe lool wuj daanu hoo am ko wala ma ta ëhëbal ba nga xamee ne préparé na arifaaxu àndandoo yi tukki wastata bata sax mooy wóor na al ittifaaxu d'accord gi ñoom ñëpp d'accord nañ booba alas naa la ñu ragale minal masiri tukki doon istishaabil xafiir ci lu ñu ànd gidd bu ñu wan àll bi àll yooyu dafa xaw a doy waar forot naa ñu saaku gidd min kulli xabilatin ci bépp giir wa amal naa ñu jëfloo fii taxsilihi ci wut gidd alfa xiilatin junne pexe waaye fa awasa jafe wuj daanu ko am ko fil ahyaai ci giir yëpp mënuñu am ku ñu yóbbu xataa xel naa ba ñu jort ne annahu naka giddi ki yóbbu nit ñi ci àll yu garaaw yooyu laysa min al ahyaai amatul ci ñuy dund lii nag bu ko defee faar daal di gëlëm nag ba li amee daal di gëlëm
li awas yi ngir jafe ñu gidd ñan ñoo gëlëm xosomu sayarat kilifay jëgg ja mooy orel bi tukki wanta daw ñu daal di dajaloo ca penc ma bi baabi jeyroon ci buntu quartier bu ñuy wax jeyroon ca Dimask leen istisaarati pour diisoo famas daaloo ñu continue ñoom bay na aqlin ci diggante fas wa xalin ak fecci wa sazirin ak raw wa sahlin ak rawaat waxin la illa an na fi daba jeex attanaa ji dayaale ba wax xanata daal di naagu génn xelam ci loolu arraaji ki yaakaaroon am gidd waaye nee na wakkaana nekkoon xisdatum ci seen pegg sax sun benn waay boo xam ni mii samuhoo melokaanam mii samu subaan comme melokaanu jeune la da nga yaakaar kii jeune la wala bu soo tëni bi mu sol la boo su roxbaan comme tëni maa rabu la wa bi yadihi nekk ci loxoom subhatu niswaan kurus gu ndaw kurus xam ne jigéen ñoo ko utiliser waaye xaaris nanu fi aynihi nekk na seetlu naa ci jëmmi waa ji tarjamatu naswaan luy wane ni moom sulaar la waqat xayida fekk tënk na laxsoho gendi ko bil jam ci mboolo ma ne leen jàkk di leen seetlu wa arafu mu kotooral ubbi noppam usanaho noppam la ubbi listiraaxi sama pour sàcci déglu la ñuy wax yépp ma ngi koy capté fala ma ana ba nga xamee ne jege na in ki faahum seen dellu ci kër ga parce que amuñ ko leen yóbbu xat baraxa wa xat bara fekk leer na lahoo ci boppam xafaahum seen lu nëbbu mooy bëgg ku leen yóbbu te amuñu ko xaala lahum mun leen yaa xam yéen gaay yi li yu furax na deñ kar bokum seen njàqare wal ya man na am sécurité sir bukum seen mbooloo fa sa axfurkum naa leen giide yóbbu leen bi ma façon giide boo xam ni yesro dana dindi rawaakum seen tiitaange wa yëb doo muy feeñal tawaakum seenu nangoo topp ànd ak man xaala raawi ki solo nee na fastadla'na minhu ñu daal di koy laaj til al xifaarati affaire giide boobu nu muy demee nan la ñuy yóbboo wa asnay naa la ñu yokkal ko a jaalata neexal biñ daan neexal ñi ñu daan yóbbu ani sifaarati ci giide boobu ñuy yóbbu ci àll bi fa zaabu mu wax ne annahu façon giide boobu kat kalimaatun ay baat la yoo xam ne luqinaha dañ ko sa fil manaami ci ay nelaw lii tarasa biha ngir na ci wattoo ngir na ci moytandikoo men kaydil anaami pexey mbindeef yi ba mu waxee lii fa jaale daal di commencé baadu naa ñenn ci ñun yoomi di piisanteeg ila baadin ñeneen ñi way xalibu kenn ku ndi wëlbati tarfa yi ñaari peti bëtam bayna lahzin ci diggante gendeeku waxatin ak gëmu ñu koy jëw ci ay bët ñu ne kii xanaa boobu baaxul wata bayna mu leer la xoo ci moom ne annaa naka ñun istadaafna doye dal nañ alxabar waxam ji wastasarna ñu yëg alxawar ak wayedi pour ñun moom dafa wayedi yëg neen ñun loolu lañ ko jàppe fa qaal ma ne maa baalukum yéen lan la lu xew ittaxastum ngeen jàppe jiddi sama dëgg xabasan muy fo wa jaaltum ngeen def tibri sama wurus wu sell xabasan muy mbalit wala taalama wallahi giñ naa ni yàgg naa bët wala taalama wallahi jubtu giñ naa ni yàgg naa bët maqaawi fal axtaar yi ñu ragale gox yi wala ci ma daal di dugg soobu maqaahimal axtaar yu ñu bëtti gravité yi danger yi fa xanituma doyloo biha ñaan gi an musaahabati xafiir saa may ànd ak gidd ku ma yóbbu wastisxaabi jafiir ak yóbbaale ay tungaar yi may def ay ngàddaay fet su may ni topp man sax sa an fii danaa dàq maa raabakum li leen jaaxal wa astasilu danaa nocci alxasara ragal gi alisi gi nga xam ne naa ba ko moo leen dal nii bi an uwaafaq ko mooy lan ma ànd ak yéen fil badaawati dëkk kaw buñ dem ma ànd ma dëppoog yéen bi an uwaafiqakum ma dëppoog yéen bañ a wuuteeg yéen fil badaawati ci dëkk kaw buñ dem wa uraafiqakum ma ànd ak yéen bañ a teqal ko yéen fi samawati ci manding yu lëndëm yi léegi nag fa in sadaxakum bu fekkee ni dëggu na ci yéen waadi sama dëxal parce que li ma leen waxoon gis ngeen ko dem nañ ba àgg dara laalu leen ci kàttanu yàlla fa ajidoo na ngeen cëral saadi sama texe wa asdoo ngeen texeel jaddi sama chance mooy ngeen defal ma xéewu li bari la bëgg a wax wa in kazabakum bu leen fenee
fami sama gémmiñ ñu dem am lu leen arrivé ci yoon bi lu leen neexul fa mazziqoo xotti leen adami sama der wa arixoo te ngeen tuur dami sama der maa leen ko dégal qaal alxarsu na xamam nee na fa lihim naa ñu yankewal mooy ñu baaxi ñu nag léegi tasdiq royaaw dëggal géntam nga comme nangu na cee waati nii wa taxqiq ma ak dëggal la nga xam ni rawaahu solo na ko wax na ko fa nazana ñu daal di nocceeku an mujadalatihi bàyyi discuter ak moom wastaham naa ñu bantale ala muadalati tolloog moom kii tolloog moom nga xam ni moom lay wax mu ñëw wax ñu parce que ñëpp mën ñoo nekk intermédiaire te loolu ku ñu tànn say morom dañuy mer ñu daal di koy bantale wa xasam naa ñu daal di dagg wa fasam naa ñu dagg bi xaw li ngir waxam je xorar rabaisi buumu sikki sàkk ye wa alxi naa ñu daal di koy sànni ittiqa al aabisi ngir moytandiku loo koy fo wal aais ak ku yàq wala ma xokkimat ba ñu takkee arrihaalu bagaasi wa asifata jege atarhaalu tukki bi jege na istanzal naa la ñu sàkko wàcceelu kalimaat yi baatam yëpp ñu waxoon arraqiyata baat yi nga xam day mocc li najala pour ñu def ko alwaqiyat mooy loo xam dañuy protéger albaqit luy konteen ba suñuy sëddi ko jàng fa qaal mu daal di wax ni li yaqra na jàng kulun kenn ku nekk minkum ci yéen ummal qur'ani fatiha bu sell kullama azalla saabu jegee almalawaani ñaari jamono yi moo subaak ngoon bu xëyee na ko jàng bu ngoonee na ko jàng suma li yàqul topp mu wax bi lisaanin ci làmmiñ xaadiin bu suufe ngir toroxlu wa sawtin ak kaddu xaashiin bu wàcce boppam ngir toroxlu na wax ni allahuma yow buur yaa muhyir rufaati yow mi dekkal yax yu fënax yi wa yaa daafi'al afaati yow mi jañ gàkk yi ba du dal doomu aadama wa yaa waaxiyal maxaafaati yow mi fekk yi ñu ragal ba du aksi wa yaa karimal mukaafaati yow mi nga xam ne yaay aji duun ji neexal sakkan na wa yaa maw ilal afaati yow nga xam ne yaay dellukaay yu ñuy xaaraan bu leen saraxul ci yow la ñuy ñëw nga jox leen ñu lekk ba suur waxin la wa yaa waliyal afi yow mi nga xam ne yaa géré njëggal wal mu aafate ak jàmm kooku ku joxul du ko am li ma leen njëkk ñaan mooy salli yàlla na nga dolli xéewal ala muhammadin ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne xaatimi anbiya ike moom moo kaase sa yonente leetar ba kaase nañ ko amul beneen ku ñu yónniwaat wa mu ballixi anba ike mooy ki nga xam ne moo jotal say xabaar ñëpp jot nañ ci wa ala masabih usratihi yàlla na nga dolli xéewal encore ak jàmm ci lampi fameem mooy njabootam wa mafatihi nasratihi ak caabi ndimbalam mooy sahabi koy jàppali ñu ubbi gox yëpp yàlla na nga dolli ci ñoom xéewal ak jàmm wa aizni te yàlla nag ma musal nag yàlla nag ma musal yow yàlla min nazaqaati sayatini ci yàqi saytaane yi yàq rek mooy seen liggéey wa nazawaati salatini ak cëppantu buur yi cëppantu mooy seen jaay doole leen yàlla nag ma ci musal jaay doole buur yi wa i'naatil baaxina ak sonleeg ñi bew ñoo mën a sonle de wa mu'aanaati taaxina ak jànkonteeg ñi xamadi ñi boo dëkkee ñoom da nga sonn de wa mu'aadaatil aadina ak noonoonteeg way noonu yi bu la noonoo nga noono ko coono ñëw na wa udwaanil mu'aadina ak noonog way jëlgati ñi nga xam ne ay tooñkat lañ bi la noono dañ lay yàqal de wa xalabil xaalibina ak noggatukat yi wa salabi salibina foqarcikat yi ëpp la doole li nga amoon ñu nangu ko force yàlla ma ci musal wa xeelal muxtaalina ak pexekat yi wa xeelal muxtaalina ak kuuyub ñiy kuuyaate rayaate wa ajir na yàlla may xatil allahuma yow buur min jawril mujaawirina ci jàngug dëkkaali yi wa mujaawaratil jaa'irina ak dëkkaaleeg way jeng yi jàngug dëkkaali yi dangaa dëkk ak ñoom ba pare ñu di la tooñ mënoo ci dara te mënoo taxu loolu metti na wala boog yow ndaka fa nga yaakaar ne boo fa demee am fa jàmm nak ñooñu jaguñ coonaa ngi noonu encore mooy dëkkaaleeg way jeng yi wa ku fa ani yàlla nag ma fegal ak fa daimina tenku ñi nga xam dañuy toro xalaate de wa axri ñi yàlla nag ma génn yow yàlla
min zulumati zalimina jël ma ci lënd mu tooñkat yi wa adxilni nga dugal ma bi rahmatika sa yërmande fi ibadika sa jaam yi as-salih ni ñu dafay baax allahuma yow buur xot ne yàlla nag ma escorté motaari darma côté bu ne fi turbati ci sama réew wa xurbati ak sama étranger wa xaybati ak sama génn ana diw dafa génn yàlla na ma escorté wa aw bati ak sama delsi ana diw mi ngi ci biir loolu mooy aw bati yàlla na lépp yàlla na ma escorté wa najaati sama jëm ku génn am na foo jëm yàlla nag da nga yàlla na ma escorté wa rajaati sama delsi yëpp yàlla na ko escorté wa tasarfi sama doxalin yàlla na ko taxawu escorté ko lépp yàlla bu dara yàqu wa mun sarafi ak fa may doxal kuy doxal rek am na lu fooy doxal de wa taqallubi sama changé ñu ne xanaa kii du woon diw wa mun xalibi ak fa ma changé fa ma changé yàlla na doon lu neex te muy lu baax wax fas ne yàlla na ma wattu fii nafsi sama jëmu ji wa nafa isi ak sama alal yi seer yi ma fonk wa irdi sama der bi bu ci kenn teg dara lu jaaduwul wa aridi samay marchandise bu ma kenn yàqal wa adidi sama njaboot bu leen kenn tooñ wa udidi samay matériel yi ma fonk yi ma bëgg ba jënd ko wa sakni sama dëkk yàlla na ma ko sàmmal dëkk wa maskani ak fa ma dëkk parce que dëkk ci boppam bu ci yàlla àndul da ngay dem dëkk ndek fa nga dëkk ga baaxul de coono rek ak fa ma dëkk nga sàmmal ma ko wa xawli sama pexe koo gis mi ngi jéem a am dara mi ngi jéem lu muy fexe waaye sama pexe moom yàlla na ma ko sàmmal wa xaali ak sama situation ba may dund mooy bu neex yàlla na ma ko sàmmal wa maali sama alal yàlla na ma ko sàmmal wa maali ëllëg fan laay jëm ak alal jooje fan laay mujjeeg moom yàlla na ma sàmmal loola wala tulxiq bi yàlla boo yéegal ci man taxyiran ak soppi ko ma gis yëram ma wala tu salit yàlla boo xirtal ali sama kaw moo xiran aji noggutu aji songu aji foqar ci waj aldi yàlla na ma defal min la dun ko mu bàyyi ko fi yow laa wax de sultaanan moyen nasiran yu wóor a wóor lu ma dugg rek du am problème allahuma yow boor oxros ni yàlla nag ma wattu bi ay nag sa jëmu yow ci sa bopp waxuma nga yebal ay commando ñu may escorte yow ci sa bopp laa wax bi ay ni ko yow ci sa bopp ba pare waaw ni ko as nag sa ndimbal parce que boo ma escorté ba pare dara jow nga seetaan du sotti sa ndimbal wax sus ni yàlla nag ma jagleel bi am ne ko sa xéewal bi am ne ko sa sécurité waaye wa man ni ko ak sa xéewal bu amee sécurité nekk ci jàmm waaye amoo ay xéewal du sotti boo nekkee ci jàmm amoo sécurité du sotti kon yàlla nag ma jagleel bi am ne ko sa sécurité wa man ni ko ak sa xéewal wa tawalla nii yàlla nag ma géral sa bopp bi ixtiyaar sa coobare yow la neex nga def ko wa xëy rek ànd ak say bien bu ma ñee kenn wala takil ni yàlla boo ma booleeg ilaa kila ati xëy rek wattu keneen wattu kooku doyu ma de sag wattoo ma doy waxab li yàlla nag ma may aafitan jàmm joo xam ni xayra aafitan nekkul luy masa ràpp warzuq ni nga warsagal ma rafahiyat naflaay boo xam ni xayra waahiyat nekkul lu doy di de tey nga sonn ëllëg nga noppalu di sotti wak fi ni yàlla nag ma fegal ma xaasu yàlla waay yu ñu ragale tartar yi wak nuf nii yàlla nag ma muur bi xawaasil ala yi ci mbalaani xéewal yi wala tuzfir yàlla boo gañeel yàlla boo jox occasion bi ci man asfar ada ñaw kay noon yi ñu dama gaañ innaka nag yow yàlla samiu duwaay yaay kii dégg ñaan sama atarax topp mu sëgg la idiru wëndeelul lafzan benn gédde ku mooy gestu wala yoxiiru waxaatul lafzan benn kaddu baamtuwaatul xataqul naa bañ ni xad ablasadhu nekkul ni est-ce que da ko noppiloo xasiyatun ak ragal ñemetu la wax aw axras wala da ko muumaal ba mënta wax xasiyatun jaaxle mooy ngëlamte sama ax na atop mu gësam rasaho boppam wa saadi mu yëkkati anfaasaho ay noyeem waxaala mu ne oqsu maa ngi giñ bi samaay ci asamaan zaatil abraaji bay boroomi ngunu ay tour de contrôle wal ard maa ngi giñ ci suuf si zaatil fijaaji kay boroomi mbedd wal maa i maa ngi giñ ci ndox as sajaaji bay yolaa kon sën mi nga daw wa siraaj maa ngi giñ ci lamp bi
al wahaaj bay tàkk toujours mooy jant bi wal bahri maa ngi giñ ci géej gi al ajjaaj bay coowaa kon mu toll mi ngi coow di riir wal hawaa maa ngi giñ ci climat wal ajjaaj ak poseer maa ngi giñ ci air ak poseer innaka naka yow innaha naka ñaan gi ma doon jàng sànq la min ay manel xowazi mi ngi bokk ci gën jaa barkeele musluwaay wa ax naa doy na ankum ci yéen min laabisil xowazi ci ñuy sol mbaxana weñ casque bu yi jarul ñu di leen garde de man dar saxaku jàng ñaan gi indi ibtisamil falaq ci jamonoy muuñu suba lam yusfix do ragal min xat bin benn gravité illa safixi ba timis wa man naa jaaku doyaale biha ak ñaan gi taliatal xasaxi ci commencement lëndëm timis jot na amine dana wóolu laylatuhu guddi keroogam mene sarax ci sàcc kenn ko sàcc ci mbaaxu yàlla xaala xaaris neen fata laqan naaha ñu daal ko sayandi ci suñ biir xata at xan naaha ba ñu xarañe ko mokkal ko wata daaras naaha ñu daal koy firante xool baat yi lu muy tekki li kay laa nan saaha pour ñu bañ koo fàtte de suma sirnaa topp ñu continuer tukki nus ji léegi nag ñu ngi màng di jiital alxamoolaati gileem yi bi daawat ci ay ñaan kenn duñu dogalit nangu suñuy gileem laa bil hudaati waaye waxuñu ay màngkat yoo xam ñoo leen da wayal pour ñu sawar ak di leen garde wa nax mi ñuy aar alxamoolaati yiñ ci suuf marchandise mi bil kalimaati ci ay baat mais laa bil kumaati nekkul ay jàmbaar yi bañ ko nangu wa saaxibu na sunu àndandoo bi nag yetta ahuduna mi ñuy nemmeeku bil asi ci ngoon wal xadaat ak suba di ñu laaj nañu def naka affaire yi wala yestan jisu waaye sàkkuwul min naa ci ñun ne na teew al idaati liñ ko déggoon laaj ñu ko de néewul nañ ko teewal jox ko ñu dem rek di continuer tukki hatta isa ayna ba ñu demee ba jàkkaarloog atlaala aynate genti dëkk bu ñox aane dëkk bu neex la xaala la naa mu ne ñu al i'anata ndimbal bi ngeen waxoon ne ma leen yóbbu di ngeen ma ko jox jot na xaaris neen dañoo kontaan ba nga xam ni fa ahdarnaa dañ ko teewalal indil ko al maaluma lu ñu xamoon ni yor nañ ko wal maktooma ak lu ñu nëboon wa araynaahu ñu wan ko al maakooma lu ñu takkoon xaalis bi nekk ci mbuusi wal maxtooma ay ñu kaste woon waxoon naa loxo ñu ne ko iqde ateel maa lépp loo xam ne ante yow xaadin ba nga ko ci atte am nga ci sañ-sañ fa maa tëji doo fekk mukk min naa ci ñun xayra raadin ku dul ko d'accord ci li nga def waaye xaaris ne fa mastaxafahu bégloowu ko si wal xifi yu dul yo ayaf ya wa zeyni ak sañ seba yooyu la jël wala xaliye takaayul bi ay nii ci bëtam xayrul xal yi lu dul takkaay ya wala ay ni ak xaalis ba faxtabal mu daal di yanu min huma ci ñaar yooyu wiqarahoo sëfam bu diis wanaa léegi nag mujj na am bi maa loo xam ne yesu dina mën naa sakk faqaraho buntu ñàkkam kii kay dootul gaaw a ñàkkati sama xaala sanaa mu jékki-jékki rek rëcc ñu gisatuñ ko mu xaalu sa taraar comme rëccuk tafukat waa ji bala tafu ne mu lay rëccee noonu la ñu rëcce wan salatu mu yolleeku min naa jóge ci ñun insilatul faraar comme ni faraar yolleeku wan bañ jaamaarloog noon yi mu gis noon yi seen ngànnaay ber rek ñu jékki-jékki geste rek gisatuñ faraar ndeke daw na bu yàgg fa aw xasana daal ñuy wéetal nag firaaquhoo teqal koom gi me teqalu ko ak ñun wa ëdd xësana daal ñuy jaaxal imtiraaquhoo ak poroxlom fan la jaar lañ xamul wala mu nasal ñu continuer nan su doxoo di ko publicité di ko laajte bi kuli naa dañ ci bépp grand place wala na sax bu ro anhu ñu koy laaj ku la muxwin bépp vagabond ñu laaj ko wa hëdin buñ gisee sëriñ bu baax ñu laaj ko la an xiila ba ñu informé ñu neñu na ñu daal di ñuy wax ne innahu waa ji ngeen di laajte mus daxali dip mu duggee aanata dëkk bii di wax ñu mu ñu wax aanata ma zaayala moom de musul teqale ko alxaanata bar central te bar central baa nga foofu bu ngeen demee da ngeen ko fekk de xaaris nen fa axraani daal may xiirtal xob sa haadal xawle bon wax ji bi sab kii ne kii dinaa ko segg ba génnee ko wal insilaak muy dégg ak sóobu fi maa ci loo xam ne lastu min silkihi bokkuma ci kordom waaye dinaa ci nasu de
waxin la fa adlaj ma teel a jóg ba julee gee ba ci kanam rek ma daal di jóg ila daskarati jëm ci hôtel bu mag ba fii hëy atin maa ngi amee dégg nga benn comportement mu nakkaran boo xam ne kenn du ko xàmmee ma sol dégg nga fa dama sens sama tëni sol sama jiin rek ak sama yu dem ci baar bi fa isan rek a seyxu kilifa ge fii xollatin maa ngi ko fekk mi ngi sol benn costume mu masarat bu ñu karole costume bu ñu karole guddi day rafet ak lamp yi parce que yére yaa ngi foofu da ngay dem rek nga luyee bay na dinaanin ci diggante damsaan yaa ngi ni war ko wa miseratin machine ñu ñuy nalee ngi nii nga xam ne dañuy nal mu bees pël ñu jox la nga naan wa xawluhu fekk nekk ci peggam suqaatun ay hôtesse ay serviteurs yu jigéen te baxar yoo xam dañoo dominer seen morom ci taar ba tax ñu tànn leen ñuy liggéey foofu wa sumuun ak vees lamp yoo xam ne tësaru day xooy xam nga place yu kenn du ci taal lamp yu leer wa asun ñi ngi teg fi da nga nee na dégg nga déodorant bi waaye bi xarun ak gàncax ak fleur yu rafet ñu tegal ko ci taabal ji wa mismarun toxoro yaa ngi fee wa misharun guitare yaa ngi fee orchestre baa ngi tëgg waxu moom taarat léeg-léeg yastabzilu muy sàkkoo dajilu addinaana damsaan yi gën a seer yor na xaalis wa tawra léeg-léeg yestantoxu mu sàkkoo ne na woy dégg nga al idaana orchestre bi yor guitare yi nañ ko tëggal morso sàngam mooy tànn chanteur bu ko neex mu wax nañ ko woyal woy boobu wa dafaate léeg-léeg yestan sux ma ngay foon a rayxaana déodorant bi wa oxra léeg-léeg xaasul ma ngay amuranteeg alxislaana jongama yi léegi nee na maa ngi jënd sama kokaa rek toog sama taabal di ko xool fala ma asartu ba nga xamee ne yër naa ala labsihi lëntuwaa ji wa tafawuti yow mi ak wuuteeg tayam min am si ak démbam wuute nañ de xultu loxo ma ne ko awlaa lakk taskara ñel na la yaa malxoonu yow mi nga xam dañ laa jëppi un si tax naa yow dañ la fàtteloo yow may jëyroon bisu jëyroon sa ñaan yu neex yooyee fa dahika mu ree mustaghriban qaqtaay sama ansa topp mu way mu taraban mu kontaan mu ne ma man lazimtu sifaar wa jibtu alqifaar wa iftu nifaar li ajli fara lazimtu man taqoo woon na asifaar tukki diggante bi ni mu soree wa jibtu ma bët alqifaar mandi ñu lëndëm yi wa iftu ma sib nag anifaar foñ bañ a tàggoog yéen li aj ni ngir naa mën a wit alfaraha mbégte wa xutuma xuus assu wala yol yi dex yi waratuma tàggat alku yola naari góor yi li jarri zoli siba ngir mën a dir mbiccu ndaw waxin la wal marax ak kontaante cawarte wa mittuma dindi alwaxaara respect bi sànni ko ne wa biatuma jaay al aqaar samay terrain li xasul aqaar ngir mën a guux sàngara wa rasfil xada ak muucu kaas yi ba mu set wala la timaax nee na moom bu dul wonte xemem gu ma xemem ila surbi raax jëm ci naan sàngara lama kaana kon du nekk baaxa di tudd fami sama gémmiñ bi mu la ñaan yu ñu xoromal yu neex yooyee de wala kaana kon du nekk saaxa di màng dexa ay samay tic-tac samay njomale a rifaax àndandoo yi tukki li ardal iraq di leen yóbbu suuf iraq yoon bi ni mu dangereux bi xamle subax ànd ak yor course ñu ne man sëriñ la kon nag saaway fala taxdaban jërul ngay mer defuma la dara wala tasxaban jërul ngay coow man xuluma ak yow wala taatiban bul ma yadd de fa usri sama ngant wadaxa leer na wala taajaban bul yéemu li say xën ci mag moo xam ni aban na sax na bi mag nañ ci wàccuwaay boo xam ni axan na neex na waddan ak damsaan boo xam ni tafaxa fees na xanaa yow xamoon ne fa inal mu daama sàngara tu xaw bi day dëgëral al isama ay yax moom na mu neen moom noonu la gisee wata si muy saafara astixama ay feebar watan fi muy dàq at taraxa njàqre wa asfa suróor nee na moom mooy gën jaa selli mbégte isal mal waqoor bu fekkee waa ji amoon respect amaate dindi na sutóoral xayaa kiiraayu kerse ga wa taraxa mu sànni ko ñemee def la muy def wa ahlal xaraam mooy gën jaa neexi cofeel isal mustahama bu fekkee ku ñu gëlëmal mooy ku jaaxle azala dindi na iktitaamal hawa nëbbu bëgg-bëggam of tataxa mu daal di gàccewu dégg nga wane ko nëbbatu ci dara ko fa buux na nga tudd
bi hawaaka sa bëgg-bëgg wa bar na nga seddal xasaaka say baljet say mbugu biir fa zand asaaka parce que sa mbee njàqare dégg nga xadaxa day tàkke bi ci moom fa bokk na nga tudd bi hawaaka sa bëgg-bëgg wa bar nga seddal xasaaka say baljet bi ci sàngara bi fa zand asaaka parce que sa mbee njàqare léeg-léeg xada day tàkk nga jéem ko faye noonu wa daawi nga saafara alkoolama say jam-jam naqara xol wasalli nga dindi alxumama say problème bi bintil kuróom ci doomu pamplemousse mi ci lañ koy liggéey nee na alité bi nga xam tox taraax dañ ko fabriqué waxus na nga jagle nag alxaboo xam naanu ngoon bi saaxin ci yeel boo xam ni ye sooxu dana màng ci aji màng joo xam ni ye sooxu dana màng jiital bala almasooxi musube ko ñu soppuloo isaama tama saabu xememee du ci xool dara mu daal di dem nee na was saadin ak aji joor joo xam ni yusid day joor bi sawtin ci kàddu boo xam ni tamit day jaayoo loxoo ngir kàddu boobu xibaalul xadiidi buumu weñ yi in sadaxa bu xaacoo waasi nga moy anesiha ku laabiir alisi koo xam ni nee na laa yóbbi du daganal wisaalal malihi jokkoog yu neex yi isa ma sama bu tabee bay waaraate wa jul na nga wandeelu filmi xaal ci def ay pexe de wala bil mu xaal donte lu xel nanguwul la wa ndax na nga bàyyi maayu xaalu li ñuy wax naan araam naag dagan na waxus na nga jàpp masalaha li yéwén faarix ne na nga teqale ko sax abaka sa baay isama abaka bu la bañee sa parce que sa baay xeer la yow nen nga bu ngeen daje du baax wa mu da nga tàllal si baaka sa 11 sa mbaal wa sin nga rëbb man sana jën wu gaar si waxin la wa saafi na nga tànn nag alxalila xarit bi ngay àndal wa naafi na nga daq albaxil waaju nay bul ànd ak moom waaw li na ngay méngale di joxe aljamila ay teraanga ni day joxe waali del toftale alminaha ay maye nit day maye léegi li ma lay dénk mooy walus na nga tuub walus na nga wéeru bil mata bi ci tuub dellu ci yàlla amaama zahabi njëkk dee fa man daq xanaa xamoo leen képp ku fugg baaba karimut buntu ko tabe buntu ko baax fataa mu ubbil te yàlla karim le fa qultu lahu man ko baxeen li riwaayati ko sa xam-xam bu bari bi moo ma jaaxal wa uffin waay cim wa tufin cim li xawaayati ko sa mbewtik yow bew nga fa billahi maa ngi giñ ci yàlla min ayil ayaas yi ana ban ci giir yi su ko mooy sa cosaan yow foo bokk faqat aadali ne gàllankoor na ma awi su ko sa jafe-jafe xamu fan laa lay jaar fa qaala mu ne man maa uhibbu bëgguma woon an uxsiha ma leeral may kan anni may kan walakin waaye su kan yi naa dàkkantal boo ma ne comprendre nga jëli ana man utro fatu zaman may kéemaanu jamono wa ujabatul umam may ki ñu yéem ci xeet yëpp wa ana man alxuwala maa pexekat bi alisi bi nga xam ne istaaxa fexeel na fel or bi arab yëpp wala ajam yëpp xayra anni sama problème mooy ibnu xaajatin borom aajo la ba xam ne haadahoo da ko toroxal dëhër jamono fu tëddam mu nangu toroxte googu wa abu sibiyatin père de famille la papa ay ndaw yoo xam ne bada dañoo feeñ misle lahmin comme yàpp ala wadi min bu ndek ci kaw taabal ngir yooyu wa aqul aylati borom ñàkk nag borom njaboot almuil bu ñàkk bu la neexee nga ne aqul aylati borom ñàkk almuil bu am njaboot isaxtaala bu defee ay pexe lam yolom ke du war ko yedd de xaala raawi na fa arafma daal di xam xéene seen nekkoon annahu abu zeyd la ndeke zoo rëy bi koy borom sëkk waaju sëkk ngi nii wala ay bi borom ay bi ko am ay ba ngi nii wa mu sawidu wajhi say bi ndeke dafa ñuulal jëmi be jaabo waaye ndeke mag la wante wa sa ani daal me naqari xoos mu ta marrudihi màggaayu dëgër boppam wa qubhu ta warrudihi ak bonuk tabbi waayam lu ne mu dugg ci loo xam ne yellul jaaduwul fa qultu lahuma daal koy wax bi lisaanil adafati ci laa mu ñu jombale sama bopp la mooy def jombale naa ko sama bopp wa idlalil maarifati ak jonge xam nit boo ko xamee ci biir mbooloo yow da ngay jonge am man nga ko wax loo xam ne ña ca des sañuñu ko ma ne ko waaw yow àllam yaa nii ndax dafa jiitu lakk ci yow yaa say xanaa yow sunu sëriñ bi en tout cas nga buddee ko nag anil xataa jóge ci ak caay-caay fata dajar mu naqaru wa zamjara mu yuux ma wata nakara mu ñàngal wa fakkar mu xalaat sama xaal topp mu ne innaha tey laylatu mirahin la guddi noos la la talaax nekkul guddi xëccoo de jàppal bàyyi wa nuhzatu surbi raax la tey bésu occasion naan sàngara la
laa kifaax nekkul guddi bataay de fa àddina nga bàyyi ama ba daal li nga ma bëgg a wax ila an na talaaxa ba ñu daje xadan ëllëg xaaris neen fa faaraxtuxuma teqale ko ak moom faraxan ngir tiit min arbadati ci buufam nga bu naanee sax day mandi bu naanu day mandi tàmm na ko laata alloxon waaye jafanduwuma bi iddatihi ci dëxalam ba ñaanuma sax daje moom ëllëg wa bittuma fanaan lay liti sama guddi laa bi san maa ngi sol xidaadan nadi bi mbalaanu rëccu ala naqli ci toxal gi ma toxal xotaal xadami sama jéegoy ndëggu illa ibnatil karmi yim ci doomu pampol mus be ñu nal defar ko sàngar lal karam waaye nekkul doomu tabe de wa ahadullah ma kolarante yàlla subhanahu wa taala an la ahdura ma dootuma teew mukk ba adaha ginnaaw si tey xaanata nabaz ci bis rojaaykatu sàngara wala uutiite donte joxoon nañ ma mulka Baghdad nguur gu tol ni nguuru Baghdad wa an la ashadama waat ni dootuma fekkeeti misara sharab fu ñuy nale sàngara wala rudda ali donte dañ ma delloowaat asru sababi jamonoy waxambaane de su may naa topp nag ñun maag sama gaay boobu àgg nañ ba pare dégg nga la ci des yoon bi garaawatul raxal naa laxasal nañ mooy tukki nañ continué nañ tukki al isa ca gëléemu mbéyee parce que boobu daanaka àgg nañ yoon bi li ci des amul benn gravité waxta taxliis heure njël lañ départ waxali nañu daal di bàyyi ko benn say xëy ni ci diggante ñaari sëriñ yi benn sëriñ bi mooy kan mooy abi zeydin beneen sëriñ bi ci des mooy iblis